fa tabarakallahu moom la bindkat ba di wax ne inna a'zama ma usiya bihi llah mundu bad'i alxaliqati ila yawmina hadha ashirku billahi subhanahu wa ta'ala. bindkat ba nee na mooy yàlla gi gën a màgg ñi moye ko yàlla bi yàlla bindee mbindeef yi ba sun bisu tay bi nee na mooy bokkaale yàlla. حتى وصف الله هذا الذنب بالظلم العظيم فقال تعالى إن الشرك لظلم عظيم. borom bi tabaraka wa taala mu ngi melal bàkkaar bii di bokkaale ne ak tooñange gu màgg la wax ci alquran ne inna shirka la zulmun azim bokkaale tooñange gu màgg la ndax kat fa tabarakallahu borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki nga xam ne moo bind, borom bi moom mooy ki nga xam ne moo wërsëgale, borom bi moom mooy ki nga xam ne mooy dundal te mooy kii rey. ànd ak xéewal yi yëpp nag mu defal jaam bi wëlbati ko weddi ko boole sa soppi jaamu gi nga xam ne moom la ko war na jaamu jëmale ko ci keneen di bokkaale yàlla. dëgg-dëgg tooñaange gënta màgg bile tooñaange ba tax na mbugal mi nga xam ne moom la ci yàllay mbugale moom bokkaale mbugal gënut koo tar te mooy béel sa safara, dugal la safara nga sax fa doo fa génn, comme ni mu ko waxee ci alquran innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'wahu nnar wa ma lilzalimina min ansar. borom bi nee na képp koo xam ne yaa ngi bokkaale ak yàlla nee na xaraamal na sa jëmmu aljanna, sa tàppuwaay mooy safara. fa tabarakallahu bakkaar bu jaam bi man di def ëllëg amaan na yàlla jéggal ko bu ko neexee moom borom bi tabaraka wa taala ba mu des bokkaale boobu moom borom bi nee na du ko jéggale, comme ni mu ko waxee ci alquran inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. borom bi nee na bàkkaar bu dul bàkkaar ak bokkaale yàlla nee na mën naa koo jéggal ku ma neex ba mu des bokkaale boobu moom borom bi nee na képp koo xam ne dee na te tuubu ko du la ko jéggal, fokk rek yàlla mbugal la ko. fa tabarakallahu bokkaale nekk loo xam ne lu bona bon la ndax boo jàngee suratul an'am bi borom bi tabaraka wa taala di lim yenantu yi di leen tagg ba muy daaneel daf ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun ne yenantu yi ak lu ñuy tedd ak lu ñuy baax buñ ma bokkaale woon man yàlla konoon ma sippi seeni jëf ñoom ñépp. xatta yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam sax borom bi tabaraka wa taala daf ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk, boo bokkaale ak yàlla say jëf dana sippeeku wala takunanna min alxaasirin te da nga bokk sa ña nga xam ne ñoo di way perte ya. waxut ak yenantu bi ñun lay waxat ndax yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko yónni pour mu ñëw jëlee fi li nga xam ne moo di bokkaale saxal fi baatub laa ilaha illa allah. kon bu ne yenantu bi la in ashrakta la yaxbatanna amaluka ñun lay waxat képp koo xam ne bokkaale na ak yàlla jëf ju baax joo mënoon def jëf jooju sippeeku na te da nga bokk sa ña nga xam ne ñoo di way perte ya. fa tabarakallahu yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne ijtanibu sab'al mubiqat, na ngeen teet juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alage. juróom-ñaari bàkkaar ya nag ba mu koy lim ba mu sa njëkk a lim mooy bokkaale yàlla ashirku billah. kon bokkaale lu bona bon la ndax dafay alak jaam bi. fa tabarakallahu ba tey ci beneen hadis moom yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ala unabbi'ukum bi akbari alkabairi salaasan qaalu bala ya rasulallah qaal al ishraaku billah wa uququ alwalidain wa kaana muttaki'an fa jalasa fa qaala ala wa qawlu zuri ala wa shahadatu zuri fama zaala yukarriruha hatta qulna laytahu sakat. mu ne yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak sahaaba yi
mu daal dina leen ma ndax duma leen solo duma leen xamal ci bàkkaar yu màgg yi ñett sahaaba yi ne ko kay yow yonent bi yàlla bi mu daal di commencé lim ne bi si jiitu si ñett yooyu mooy al ishraaku billah bokkaale yàlla. kon bàkkaar yu màgg yépp bi si gën a mag bi si gën a garaaw mooy bokkaale yàlla. bokkaale lu bona bon la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne man baddala diinahu faqtuluhu nee na képp koo xam ne dafa soppi diinam jël diinam wëttee ko ak leneen kooku na ngeen ko rey te mooy di jaamu leneen lu dul yàlla. fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey muy wax ci hadis ne ataani jibrilu fa basharani annahu man mata min ummatika la yushrik billahi shay'an daxala aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidina jibril daf ma dikkal bi ma ñëwalee mu daal di ma bégal xamal ma ne képp koo xam ne faatu la si sa xeet wi te ba muy faatu bokkaalewul ak yàlla dara nee na kooku dafay dugg aljanna. fa tabarakallahu mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci hadis ne man maata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa allah daxala aljanna. sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne faatu na te ba muy faatu mu ngi xam wóolu ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla nee na kooku dafay dugg aljanna. moo tax mu wax ne képp koo xam ne ba muy faatu baatub laa ilaha illallah moo mujj si sa làmmeñ nee na sa dëkkuwaay mooy aljanna. ndax fa tabarakallahu yonent yi nga xam ne yàlla yónni na leen ñoom ñëpp yàlla daf leen yónni pour ñu ñëw saxal fi baatub laa ilaha illallah wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun.